الحمد لله رب العالمين أمر بالتواضع ورفع منزلة المتواضعين وجعل مكانتهم في عليين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسول الله إمام المتواضعين المبعوث رحمة للعالمين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين بقي جناب سنتي سنبرم سبحانه وتعالى جلتي ينتمب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نوغي بالحق نيب تاي بالو حق نيب يالا بولي جيغال دي دنك سونو بوب nu gën a maase teg sunu tànk ci taqwallah ci lu feeñ ak lu nëbb nu maase xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ñu sappu ku koy def ci ak nite mooy ku taxaw ci kaw lu kawe tiim ñépp te ña jege ca barab ba suñu borom nag day sappu ñi jege ak ñi sori ñi jege ci yow nga di leen gis ak ñi nga gisul ñëpp rawati nag seeni jëf rikk nañu fexe ba bu mu ñu gis mukk fu mu nuy tare waaye it lam ñu digale bu mu xool mukk ñu tendeefal ca sax yàlla na ñu ko jàppandalal nu xam ne lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk amul genn wet gu nit di dund gu lislaam wonu ko fu mu cay jaar am na yoo xam ne ak jaamu yàlla la tudd ñu tënk ko ci waxtu tënk ko ci ay bis ak nu muy toll lépp lislaam jàngale na lu ci ne nañ koy defee waaye ci wàllu defar bakkan wala defar nit nga xam ne ku jaxasoog moom xam ne ku defaroo ngi nii it lislaam bàyyiwu ca dara ba tax na lépp loo xam ne day tee loola mën a am da ko koy teel a leeral ba su bëggee defaru teggi foofa bañ cay tànn tey mooy bi ñuy wax rëy nag melokaan la wow kum ne ci moom yor na melokaan woo xam ne lu mu yàgg-yàgg ku ñuy joxañ lay doon rek ndax du def lu mat du ko wax ndax day jëmbat ci nit mu defee ne moo féete kaw ñëpp su yàppee ne moo féete kaw ñëpp nag duutu jox kenn ak ñam ko war a jox day jàpp ne lu ne moom lañ ko war a defal waaye moom dara waru ko ci kenn yàlla noonu ci yàlla musal ca baawoon ba fii mu nekk ñi ma sa am jafe-jafe ñépp ñenn ñi àgguñ ci jàkkaarloo jàmmarloog ndigal yàlla yi wala ñu weddi amam gi sax waaye am na ci ñooñ dem nañ ba ñi ngi dund ak pas-pas ne yàlla kenn la waaye mbewte dugg na leen ki ma jëkk a wax ak ki ma mujj a wax ñépp bu ñu seetee la lañ ko teg mooy rëy rek bu ñu ci jëlee misaal ci iblis yàlla nettali nañu ko ci alxuraan moom ku siiw la iblis ku siiw la ndax fu jikko ju rafet siiw àgg rek réeju iblis nga àgg na fa ndax bis la suñu boroom santaane aw déggiin la waxin la rek ngir nit ñi mën a xam bés ñun suñu natt dañ koy teg ci bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam yàlla tënkuwu fa waaye ngir nit gaaw mën a dégg am na bis mu ne malaayika yépp su jóot leen ñépp def ko laajuñ ko lu tax mu ne ngir aadama mee ma bind ba mu ko bindee waxagu leen lu mu ca namm ba mu leen waxee lam ca namm laaj leen ca foofu danañ fi dégg ne kilifa warta umpanteeg ñam yilif ne leen kii laa bëgg a yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ma fa inni jaa'ilun fil ardi xalifa lu ngeen ci xam qaalu
ñu ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak xanaa du kee nga fa nar a yóbbu koo xam ne bu fa nee jàng dana fa yàq lu koy mënta defar ndax dana fa tuur deret te ñun ñi ñu ngi nii xamuñ lu dul subhanallah ak alhamdulillah yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun lii ngeen xam naa ko ba xam lu ngeen xamut daal di waajalal aadama ne ko bis ba bu agsee lu ñu la laaj neel nangam la tudd wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula lu ñu ne lu mu tudd muy garab du ko xam mu ne aadama lu mu ne garab la ba ràññee sax garab yi seeni tur ràññee yi di dox yu ndaw yeeg yu xaw leen yi leen mag ak yi gën a sew ak yi gën a dijj yépp ñu laa ñun de wax dëgg yàlla nag subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana ñun kat fa nga ñu yem loo fa la ñuy yem kon defal li la soob qaala ya aadamu anbihum bi asmaihim falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun wa kuntum taktumun aw kama qaal xam naa ba xam lu ngeen xamut suñu moom aadama moomu nag la yàlla digaloon malaayika yi ne leen sujjóotal leen ko maanaam sujjóot dana doon rukoo dana doon àgg suuf yàllaa xam melokaan ba ñu ko defee waaye ñëpp def ba mu des iblis la ko teree nangoo sujjóot mooy rëy ba ko yàlla ne loolu tee sujjóot daa wane lu tax warut a sujjóotal aadama ndax nee na moo ko gënee qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar xalaqtani min nuurin am nañu wax ne moom la bëggoon a wax yàlla na mut mu wax ko mu ne min naar wa xalaqtahu min tiin kon foofa wane na fa nu mu toll ak xeebaate ca la ko yàlla ne génnal fii dootoo fi dëkk ba faw daal di wax aadama ak i njabootam nag ne leen ku fi bëgg a ñëwaat dana jaar fii jaar faa defar jikkoom ba li daloon kii bañ koo dal jikko yi muy defar bokk na ca fexe ba tàggu ku rëy moo tax aaya yi ñëw ci alquran ak ahadis yi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi koy leeral di wane rëy lu mu doon ak lu muy mujj ak nit aayaat yu bari la waaye waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallama day leeral li alquran di wax nee na ku rëy moom fa muy mujj mooy du tàbbi aljanna mukk waxuma mu am poids bu dis gann ci rëy waxaale wuñ ko waaye lu toll ne fepp salgóof ku ko am ci rëy ba faatu te tuubul yonent bi nan du dem aljanna rëy nag dafa niroo ak ku bëgg boppam ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr benn waaye dana ñokkat ne ko yaa rasulallah daa jaawale rëy ak ku fonk boppam ne ko nit kët bu sañoon saa su nekk mbubb mu set bi ci lay sol donte munta bokk ci ndimo yu kawe yi ak njëg bu sañoon it dàll yu baax lay sol ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa doon na ko wane ba wax ne musghin li xaakim koo mën a doon boo jëlee kàddu ci kanamam dana la déglu ba nga àggal foofa rëy jegewu fa ndax am na foofu boo fa bëggee wax ñu la noppil fii kenn du fi wax kenn rek moo fi wax waaye bokk na ci lim wanee yonent bi musghin li xaakim ku mas a wax ku mas a jóg yëkkati loxo mu ne ko ayca waxal mu wax ba doyal kooku jóg ne ko yonent bi yaa rasulallah ku ne bëgg na mbubb mu rafet mu set wécc ak dàll yu baax nag yonent bi ne ko lu rafet moom yàlla ko gën a bëgg ñëpp ndax moo leen ko gën a xam waaye bokkut ak li may wax yow ki ngay wax mooy ku bëgg boppam waaye bokkut ak ki may wax ku rëy mooy koo xam ne bu yàlla joxoñee ne jëm leen fee sax am na nu mu koy waxee day lànk diisal ba gaa yi dem bàyyi ko nit ñi mu waxaale wuñu leen kuy jàmmarloog yàlla di ko won boppam nit ñi taxul ñuy wax inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan
wa na'luhu xasana fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha jamilun yuhibbul jamal alkibru batarul xaqi wa xamtu naas. kon rëy dëgg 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 ku rëy boroom alal dana rëy lool, day mujj fàtte na yàlla mooy joxe. mën naa jox nit ba noppi jéppi ko ca wan ko ne da ngeen a ñàkk jom su ngeen defoon ne man da ngeen am li ma am. yàlla tere ne ko yaa ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. waaye dees na ko ràññee it ci kuñ naa nii daa am xam-xam du nangoo juum mukk, ku ko wan njuumteem ca lam bind wala lam wax it da koy tàpp-tàppal ne ko jàmbaar nga kat maa ko ci jublu woon, te fekk rëy dong tax nanguwut. wala fépp fu mu dégg ne diw ñoo ma nga fa te ñoo ko sut, mën naa am ñoo ko sut, du fa dem, du ko nangu. yàlla nañu ci Yàlla musal. waaye des na ko def it ci ab juddu. da ngay gis ñoo xam ne lay tax ñu génne seen alal duñ ne ko da ngaa gëm yàlla, duñ ne ko da ngaa gëm yonent bi, duñ ko ne da ngaa mën alxuraan, duñ ko ne da ngaa mokkal sa liggéey di ko liggéey. déedéet dañ ko naan diw la jur, diw jur ko, diw jor ko. bu yurul sax mën naa leb joxe, waaye yàlla du ko tax a joxe, ñu tudd yonent bi du ko tax a joxe, ñuy laajal alxuraan du ko tax a joxe, ñuy dimbale kuy jàngal alxuraan wala waa alxuraan du ko tax a joxe dara. da nga ko tuddal ay maamam daal. te kooku it alxuraan wax na ceeg noonu qutila al insaanu ma akfara. nit dund na fi ba dee ci diingat wala du muuyu yàlla lam am ndaxu gu rëy ngand lu ba dee. min ay shay'in xalaqa. bu fàttaliku woon ku fàttaliku fa nit di jaar ba judd du ci rëy loonte. min nutfatin xalaqa fa qaddarahu thumma sabila yassara thumma amaatahu fa aqbara. diggante bu gàtt la lu fi nit yàgg ak lu mu ngande ak nu mu mën a toll, lu mu am alal, lu mu bari xam-xam, lu mu bokk ci yax bu rëy, moom ñépp ñoo bokk fu ñuy jaare képp ñëw fi. lu mu wut am ko gënta muus ay moroomam gën leen a farlu. waaye la muy daal di gis rek mooy moom ku mu jox daal dangaa ñàkk jom, ndax wuroo néeg bam di la jox, ndax dangaa war a wuti ni moom am. su fekkonte ne la ñuy wuti ku wuti am moom dana fekk ñu séddoo li fi am ba noppi laata muy juttu. mu ne buñ ko bu dee ba ñu suul ko summa ida shaa anshara. saa bu ko soobee mu dekkalaat ko natt ko ci ay jëfam. te bis booba naxtimu ala al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. kon rëy ci alal boo koo jox defe ne danga naa toll moo tax, waaye moom daa ñàkk jom. na xool Qaaruuna fa mu mujjoon rek. waaye su fekkee ak palug adduna la it ku ne falu na fi, ku ne am doole ju nekk. barki fan yii rek ñi ngi wane koo xam ne kii juróom-ñaar fukki at yu teg doon na ko buur, fu mu mujj ci ak kees ñëpp di ko séen, adduna bépp di seetaan naan ci kees gi lañ ko dugal kepp. amatut mënatut xamatut yoratut dara. baroo garotee dañ koo tàllal ay loxoom, dañ koo bankali tànkam, dañ ko solal mbubb, dañ ko dugal ci kees gi mënatut dara. te kat bokk yi rëy fi mu jëme nit mooy bokkaale ak yàlla. ndax lu mu def day yëkkati mbaggam ne mooma. yàlla nag nee na man amila amalan ashraka fihi gayri taraktuhu wa shirkahu. lu waay def yëkkati mbaggam ne mooma moo man, nee na bu ëllëgee da koy bàyyee kooka mu fay ko. te yawma yafirru al-mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. danañ xam ne kenn mënu fa dara. ku dem ba ne yaay sama baay mu ne déedéet man kay mësuma jur ku mel ni yow,
noo tudd mu ne diw mu ne xaw ma tur woowu ndax tiit jigéen ñëw ne ko maa doonoon sa soxna mu ne ko mukk mosuma am soxna ci àdduna mosuma am soxna weddi ko maa doonoon sa xarit déedéet man ñi mag yow ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk baay déedéet li ko waral mooy li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun ku ne day am loolu doy sëkk ba doo tal keneen ku la jub si sax da ngay defee dara da nga koo yoral dara lu mu la war a fay ni ñu koy def ci àdduna nga xam ne am na ñooñu duñ jël téléphone diw ak diw bu ne kar mu xool daal di koy ne karaj wala mu fay téléphone bi foofu la rawe rëy rëy rek day yóbbu foofu nit te yàlla nee na wa ana agna al aghniya an ash-shirk ku ngeen di tudd du ma moroomam du ma màppandoom sëriñ bu mag bi nag leeral na ko ci yaari bayit xaqiqatul kibri bi kasri lkaafi wa bi sukuni lbaa bila xilaaf qul rafu nafsin maa katmi lxaqi maa taadumin wa gamti lxalqi nee na bu ñu laajee rëy moom lu mu doon yomb naa tontu lool mooy neen koo xam ne daal foo ko fekk mi ngi yëkkati boppam di daaneel nit ñi mi ngi bu mënta yëkkati bopp naan maa ngi nii itam day wut ñu koy waxal naa ko yaay laa comme ni ma ko junjee léegi rek saa boo déggee yoway li yoway laa am na ku ñu bëgg a wax ne ko doo lii doo laa rek te suñu borom nee na ci alxuraan rëy ku mu nekk ci moom tëdd ak day tëj ab xolam ràpp duutu mën nangoo déglu yàlla nee na kadalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar yàlla xol bu mu tëj duutu ubbi ko kenn duutu ko ubbi yàlla waxaat yonent bi ne ko neel jaam ñi bu kenn sañoon a ngandlu wala rëy rëy lu man mii maa moom loola mooy sama mbubb bu doon kuy sa mbubb ñu ne mooy mbubbam ca la wut mbubb wut ca kaala ak la koy wër lépp daal ci lu ñuy sol nee na ku ci jéem a xëccoog moom benn nag dana ko tàmbalee mbugal fii ci àdduna bala moo faatu bokk yi ñaata ñoo fi ngandlu doon di wax ab juddu bu rëy wala alal ju bari wala fal kawe wala alal ju bari te fekk ñi ngay wéyee ci ay jàngoro loo xam ne wóor na leen ne du faju fekk ñuy faatu ka leen ko teg nag moo yeyoo ngand lu fekkoonte ne kenn dana ko yeyoo al izzu izaari wal kibriya ridaa'i man nazaani shay'an minhuma azabtu kon yàlla nañu yàlla boole dimbali bañ mën a moytu bu baax a baax ak rëy la ca gën a yomb mooy yow la rek yow la yaaway nangam dañ koy wax nit sax ci biir kër mu jayaxu fa nga nekkoon de namoon nañ la lool de ci kër gi mu lay tàmbalee gëm ne moom kon bu fi nekkul rek kër gi di dox kër ga suuf soosee mu nekk ay maamam fa lañ ko fekk fa lañ ko bàyyi te moom it dana ko fi bàyyi lu yàgg moo tax sëñ Saliou bi ñuy wut damay bañ a wax lu mu doonoon waaye daal doon nañ laaj kenn ku nekk kër sa kër ñaata mètre laaj ñaataa fa dëkk ak fu mu ne biñ tàmbalee ci moom ba ne ko sa kër gi dana déet moom moo ko ndax ku moom suuf si yaay maamaal li ko féete kaw te li ci féete kaw ki ko moom maamaale yàlla na jàll dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ndax rëy ci ab toolam la ku ci dugg rek moom lay may liggéey yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin